jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di 5M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy dore tukkib nemmeeku bi nga xamante ne kii di Macky Sall doon na ko amal foofu ca diwaan bu Suisse ki nga xamante ne moom moo nekk coordonnateur bu Pastef Suisse nag daal dinay bind ab bataaxal daal di koy jagleel directeur général bu l'OMC lam ci daal di xam ne moom au commissariat des Nations Unies ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy saytu ak yelleef doomu aadama nee na nag chère madame ñu ngi leen di informer ne kii di Macky Sall nag jot na ab invitation fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Suisse waaye nag da koo jagleel ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy conseil général bu l'OMC mu daal di ci yokk ne mu ngi leen di fàttali fii ak depuis ñaari at ba nëgën ni rek réewam bii di Sénégal jot na enregistré ci lu toll ci juróom fukki jeunes yoo xamante ne rek ñoo ñàkk seen bakkan ay centaine de nit yoo xamante ne rek dañoo am ay gaañu-gaañu yu métti lu toll ci 2000 détenus politique rek jamono ji kii di Macky Sall ak nguuram nag mu ngi leen laq jant bi ba mënuñoo gis sax seen i njaboot mbir mu nu mel day wund na rek kii di Macky Sall nag dafa xiif lii di pouvoir waaye nag jot na mu libéré leen te bàyyi xoxatal bi nga xamante ne mu leen koy xoxatal ak li nga xamante ne moom mooy torture bi amul app bi ba noppi rek di sox ci askanam nag ay balu fatel na ko daal di bàyyi waaye nag ki nga xamante ne moom moo yore comité des droits de l'homme maanaam kiy xeex ak yelleef doomu aadama teewal ñu foofu ca Nations Unies daal dinay fësal ab communiqué niki fukki fan ak ñett ci weeru juin 2023 nag di sàkku ñu ubbi ci ab enquête ginnaaw rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ak fukk ak juróom benn manifestant yi nga xamante ne rek ay révolte populaire lañ leen jàppe woon niki le premier jàpp 2 juin 2023 ba nega ni rek boobulee enquête nag dara leeragu ci waaye nag la mu daal di xam ne moo di ne nag bu fekkee présence su ñii di policiers yi nag yore seen arme blanche ba noppi rek di ko jox lii di force l'ordre yi jamono ji nag ñooñu ñu leen di jox ay ordre yoo xamante ne rek dañuy rey seen askan mbir mu nu mel daal yoon la rek ñu daal di ci indiwaat ay kaddu bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wutali ci kaddu yi nga xamante ne kii di Mollah Morgan daal di nag koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne parti bii di Pastef nag bu yeboo mu daal di toog rek te bañ a am benn yaakaar boo xamante ne rek moom mooy tukkee ci tribunal grande instance bu Ndakaaru di kaddu kii di Mollah la mu daal di xam le nee na juge bii di Ousmane Racine Thion nekk na magistrat boo xamante ne rek lañ ko fa yóbbee du lenn rek lu dul nag pour rek règlement de compte ginnaaw bu ñu gisee ne nag fi nga xamante ne moom mooy mouvance présidentielle ci jëmm boppam ak kii di conseil supérieur bu magistrature bi nag dafa jël boobulee dossier yaakaar na rek premier recours bi nga xamante ne rek defoon nañ ko Ziguinchor foofu lañ koy yóbbuwaat wala rek ñu daal di koy ngembaat ba mu baax nee na nag daw gi nga xamante ne rek justice bu Sénégal nag mi ngi koy dawloo parti bii di Pastef état ci jëmmi boppam nag la mu nar du lenn rek lu dul sonal Ousmane Sonko ba noppi rek daal di koy distraire gàntal li nga xamante ne rek moom mooy candidature am ba noppi waaye nag fexee toog ci xelam rek di ko manipuler ba du mën a am candidat yu mën a jëñax ci élection présidentielle yu doon ma ci atuma 2024 moom Mollah Morgan nee na nag bu ñu ko nangu tey bu ñu ko nangu ëllëg ndax kii di Macky Sall jamono ji loolu kese lay lalaw Ousmane Sonko maanaam daal ak ndëgg sërëx la koy jëmal la dal kon nag kii di Macky Sall jot na rek mu daal di fexe ba am candidat boo xamante ne dina mën a bokk ci jongante présidentielle yu doon ma ci atuma 2024 waaye nag mu fexe rek ba cautionné bu baax candidature kii di Bassirou Diomaye Faye ak keneen beneen candidat boo xamante ne rek parti bii di Pastef nag war na kaa war a mën a am mu nekk juróom-ñetti pièces yoo xamante ne war na ko teg ci table bi mool ko ba mu dëgër këcc bu boobaa rek mën a jàkkaarloo ak conseil constitutionnel ba tey rek nag lam ca daal di yokk nag moo ne Pastef ci jëmi boppam nag bu mu nangooti benn yoon jeu bi nga xamante moom la koy Macky Sall di imposer maanaam daal jeu yooyu politique boobu daal nga xamante ne kii di Macky Sall ak nguuram nag ñoo koy orchestré ba tey rek la mu daal di yëkkati parti bii di Pastef mën na gagné élection yi de bu fekkee ne nag am na candidat boo xamante ne rek daal dinañ koy jëñax ba noppi rek wan ne Ousmane Sonko la àndal mu daal di wax ne nag message bi nga xamante ne daal dina koy yëkkati rek dafay nekk message yu xaritoo boo xamante ne rek am na ko ci ak parti bii di Pastef bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wutali ca dëkk bu sell ba kii di xalifa général des Mourides Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yal na fi jàgg lool te wér daal dina indi ay leeral nag ci ndigal li nga xamante ne rek daal di woon na koy joxe ñeel li nga xamante ne moom mooy dëkk bu Touba bi li nga xamante ne moom mooy sécurité bi ak lépp loo xamante ne kaaraange la rek mu doon ko teg ko ci loxo ñii di Baye Fall mbir mu nu mel nag nee na mu ngi koy gën a fàttaliwaat gën koo ñongal bu baax ndax nag lépp loo xamante ne dañ ko tere nag ci dëkk bu sell ba di Touba rek dinañu ko jëfee mu nekk ndigal loo xamante ne nag moom moo ko daal di joxe jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info